asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waxtaan wi tey ci biir murit gi laa ko jëmale sama mbokki taalibe yi laay waxtaanal man naam itam kenn laay jaarale waxtaan wi mu war a àgg ci ñi des ñëpp kooko sax xëy na mën naa ko wax mbokkum taalibe waaye sama kilifay la itam sama sëriñ la ndax moom moo aajar boppam moo présenté boppam wax ne surtout suñu Adama Gueye la suñu Adama Gueye bu ñu ko waxee ci yoonu murit ñëpp dañuy nangu ni mooy murit bi njëkk Sëñ Tuubaa nit ñi mën nañoo jàpp loolu muy jàmbaar nag ju liggéeyal Sëñ Tuubaa joo xam ni dees ko werenteeti di jàmbaar yoo xam ne ñu ànd ak Sëñ Tuubaa yàgg na lool bokk na ci ndam yin ko mën a nettalil ñëwug Cheikh Ibra ci Sëñ Tuubaa ci moom la jaare kon moom murit yi da cee bokk bu baax moom jëriñ jooju doon wax nag dafa jël photo sëñ Abdou Samad boo xam ne sëñ Abdou Samad émission bi ñuy tuddee Pencum Touba muy faral di woo ñi nga xam ne ñoo yor dëkk bi ngir ñuy leeral mbokki taalibe yi seenu doxi nag niñ koy saytoog fan jëlee ndigal la mu woowaa Muxaddamatul Xidma di leen laaj ba laaj leen jumaa ji kan mooy fay courant am ak nan la courant bi nan lay toll moom mu jël photo sëñ Abdou Samad baare ko def ci nii croix maanaam di wax ne sëñ Abdou Samad loolu waru koo laaj nga xam ne nag léeg-léeg ñun mbokki taalibe yi tamit dañuy dem ba fàttee murit gi mooy lan mooy ak murit ndax dañ koy jaawaleeg yi ñu gis nii ci àddina mu mel ne wax sa xalaat la kenn ku ne day am opinion ak yooyu fekk ak murit moom ni ko suñ bi waxee woon rek engagement la boo xam si yow mi ko xas ba engagé yaa raw militaire xam nga militaire bu xas ba engagé wu ci armée am na yu bari dootu ko defati mënta mel ne ab civil ab murit a ko raw ndax lii militaire àddina rek la ak murit a ko raw murit li ñuy tuddee inqiyaat mooy ak wommatu lay def moom dafa amul ak tànn salabul ixtiyaar xam nga loolu néewuñu kenn kaay ñëwal waaye te yow nga dugg si ci ak murit ba noppi li nga xam si mooy ak murit mooy taalibe saa su ne nga koy dëpp ak di ko wëlbati loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax kon Sëñ Abdou Samad bu laajul loolu ku ko war a laaj mooy kan la war a jël ni kooko ko war a laaj tey bu dee Sëñ Abdou Samad warul laaj waa Muxaddamatul Xidma nan la gestion wu jumaa jeeg yooyu di demee ak courant bi ngir nit ñi mën a xam rek ndax loolu moom comme émission la moom lu ñu xumtoo amu ci faaw mu leeral ci bopp nit ñi te loolu bi mu amee rek gis nga ay mbokki taalibe yu wax ci wàllu système solaire boo xam ni war naa mën a alimenter jumaa ji alimenter armères yi ak li ko wër ak lépp kenn ku ne di ci tàmbalee xalaat nit ñi tamit di gën a góorgóorluwaat di wax ni war nañ ci mën a jàpp kon loolu du lu am loolu maanaam mooy lu normal dama li mu def noonu li si ñëw def loolu mooy lu normal lu war a am léegi moom nag moom mu ñëw jël loolu nii nañ waxtaan ci milliards yi dugg Touba ñeneen di ko détourné yow kay loolu comme si Abdou Samad moom wax na côté bii nga xam si moom la xam laaj na ko yow waxal milliards yooyu lañ ci xam ne daa may milliards yu dugg Touba nangam ak nangam ak nangam waaye foo war a mën a waxee ci Touba rek si Abdou Samad war cee mën a wax nan leen bàyyi ak ñàkk taalibe ak di jéem a dugg ci lii xew ci àddina kenn ku nekk am nga selfie intérieur bu jàkkaarloo yow waaye du caagi ne saa su ne da ngay wax da ngay xaar ba am loo war a wax nekkul ni saa soo gisee sa caméra bii ci biir rek da ngaa war a wax looy wax da ngay xaar ba am loo mën a wax am loo mën a argumenté waaye jël photo kilifa baare ko nii maam loolu loo ci jublu lu ñaaw la rafetut te boo ko baare woon loo xam ne soo waxee sax nit ñëpp ne ah lii de du yoon waaye yow bi nga waxee kenn mënta dégg ci wax ji dara loo xam si mën na cee ànd ak yow ba pare nag yaa ngi tàmbalee naan sama maam moo njëkk a gane àdduna Touba kon yow ci ñu waroon ëpp taalibe nga bokk soo waxee ni ci ku mel ne si Adama Gueye nga bàyyi ko rek li nit ñi njëkk a seet mooy nañ déglu taalibe gu njëriñ nañ déglu wax ju am njëriñ ci ak taalibe nañ dégg liimaan lislaam lihsaan nañ dégg xaqiqatul iraada mooy lan ndekete yooyu yow la ngay présenté wu yëpp ba dàkku ci kilifa googu ak ñàkk taalibe ngay bëgg a def xam nga loolu lañ war a bàyyi di saagalu maam yi ndax kenn ku ne li nga rafet la rek la maam yooyu bokk ak yow meññ gul la mën di meññ itam mën naa doon la Sëñ Tuubaa doon wax Sëñ Fall ni ko banqaas utkatu matt dana ko fekk ci garab sàq ko ndax la waral mooy sax na ci banqaas bi dëgg la waaye dafa meññul moo tax meññ gi nag mooy jikko yi doomi soxna soo amee saraful ilmi muy tedd ngay xam-xam am saraful nisba di tedd ngay askan faaw nga am saraful axlaax saraful diin muy tedd ngay jikko moo koy couleur fa huwa alladi jaala xusna al adabi yux fii jahalatan wa xubxi nasabi waaye baydu woowu paaka ñaari ñaw ka la ni nga xamee ni teggin day def
jikko ju day def ko paaka ñaari ñaw ka la sëñ bi dafa wax ne suñu borom a def rafeti teggin di nëbb aw askanu ñaaw di nëbb itam ñàkk xam-xam loolu mooy benn ñaw ka bi waaye beneen ñaw ka bi itam mooy ñàkk teggin noonu lay nëbbee xam-xam bu rafet di nëbb itam askan wu rafet kon doomi soxna yi nga xam si seeni maam daanaka ñoom ñoo sancoon yoon wi waru leen a jiyoog seeni maam ca nañ meloon ndax loolaa taxoon ñu am lañ am ba am leen ci yéen kon warul leen a jiyoog ñoom indiwaat beneen xalaat boo xam ne àddinaa leen koy jox li war ci yéen mooy na ngeen jàng na ngeen yeewu itam ndax dañuy afdalul ilmi ilmul xaali mooy digg xam-xam mooy xam dëgg-dëgg li xew xam leen li xew taxaw ci ak garab di ko gor su dee yow li ñu tuddee orma di xifsul ormati ni ko Sëñ Tuubaa doon waxee ni juróom-ñett yi tax a àgg ci suñu borom lim na ci xifsul orma mooy sàmm worma nga ñëw yow bokk ci ñi ko waroon a jàng rek nga ñëw détruire worma loola moo samp pénc mi nekk seen kër samp yeneen pénc yi ci des yëpp loolu bul ko defati loolu ak ñàkk a yeewu la xëy na nag TikTok man baaxoowuma ci di jël photo ki may waxal di taf wala ay commentaire wala yooyu damay wax rek mën naa am moom mu jot ci waaye képp ku ci jot ndaw la loo xam ne moo soloon nii mbaxana wax ni bu ci sëtu sëriñ Adama Gueye la di dal sëriñ Abdou Samad croix ko def ay vidéo ba noppi nii maa ngi ñëwaat googu mu war a ñëwaat laa ko wax ni bu ñëwaat na wax lu jàngale ak taalibe ak taaru kër maamam na wane taaru kër maamam te bañ a nekk di xas lu kër ga waaw yéen doomi soxna yëpp na ngeen jàng leen liñ leen bindal jàng leen alxuraan mabaadi sariya yi ba bu ngeen toogee mën a jëriñ nit ñi ci loolu mais li ci des ay polémique ak dugg ci waa àddina ni opinion nationale opinion publique ak ra'yi wa ra'yul aaxar mel na xanaat boobu daan daw Al Jazeera yooyu bu leen ci tàbbi si ndax loolu day wane seenu ñàkk a yeewu rek nit ki boo yeewoo doo yor wurus ba noppi di xëccoo xandeer wala ngay yor wurus bu ko weccoo xandeer bàyyi leen ko ak saagakat yeeg ñi nga xam ne dañoo ñaaw ji ko waaye yéen mën leen cee bokk yéen kon daal laabire googu laa ne woon naa la ko jox di la tuubal nag bu baax maanaam mu ngi mel ne ci suuf laa toog di wax ak yow maanaam yaa ngi toog ci kaw ma toog ci suuf di la dénk loolu ndax lan bañ nga ñaaw rek waaw ndax yéen moom fu ngeen ñaawee rek kenn dootul rafet jërëjëf suñu Adama Gueye am na suñu borom doon lay yokk ay leeram ak mboolem ña fa ginnaawam ñëpp ñëwoon ci Sëñ Tuubaa sàkku si leer yàlla Sëñ Tuubaa doon lay bérexal seen kër ya ma ngay bérex